أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دقل وقتانوي نونغي ساكو تي يوم nga julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi tomb bi nuy waxtaane tey mooy alxaya, kersa. bala ñu dugg ci waxtaan wi nag noo ngi leen di fàttali ak a soññ ci yokk lépp lu baax luñ doon def ci fukki fan yu mujj yii ci weeru koor wi di shahru ramadan. mbokk yi kersa jikko la joo xam ne day tax ngay wattandiku lépp lu ñaaw. jikko la joo xam ne tamit day tax doo gàttañlu ci xàq ji dox sa digg ak sa borom. maanaam dalay taxa rusa def lu la yàlla di jéppee, di la taxa rusa bañ a def ay ndigalam. loolu waral alxabib al mustafa alayhi salaatu wassalaam ne istaxyu min allahi xaqa alxaya fa qaalu inna la nastaxyi min allahi walhamdulillah qaal laysa dalik walakin alxaya min allahi huwa an taxfada alrasa wa ma waa walbatna wa ma xawa. ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi radiyallahu anhum ne leen na ngeen am kersa seen digganteeg yàlla, dëggi kersa. ñu ne ko ñoo ngi sant yàlla bu baax ndax am nañ kersa sunu digg ak yàlla. sallallahu alayhi wa sallam di leen leeral nag lan mooy am kersa dëgg sa digg ak yàlla. ne leen mooy nga sàmm sa bopp bi ak cër yi ci taq, sàmm sa biir bi ak cër yi ko wër. maanaam ci leeral, sa xel mi bu ci xalaat lu dul lu baax ak yàlla subhanahu wa ta'ala ak topp ko, bañ cee sikk sàkka dara ci yàlla tabaraka wa ta'ala. sa noppi bu ci déglu lu dul lu baax, bu ci déglu ay fen, bu ci déglu ay jëw, bu ci déglu jenn wax ju ñaaw. sa bët yi bu ci xool lu dul lu yàlla dagana la xool, bu ci xool mukk lu xaram. sa làmmiñ wi bu ci wax lu dul lu baax, sa gémmiñ gi bu ci dugal lu dul lu lew. loolu kon moom la jublu ci sàmm bopp bi ak li ci taq. ku tedd ki ne tamit sa biir wi bu ci def lekk gu xaram, bu ci def naan gu xaram. sa pëy mi bu ci sëy kudut ku la lew. sa loxo yi bu ci def lu dul lu yàlla gërëm. sa tànk yi bu ci dox jëm fu xaram, bu ci doxi yitte yu xaram. kon loolu moom la jublu ci sàmm sa biir bi ak cër yi ko wër. kon boo amee kersa sa digg ak yàlla dangay rus mu di la gis ngay def dara lu muy tere ci cër yim la dénk. te bokk yi subhanahu wa ta'ala amul senn saa su ab gisam di teggiku ci yow. saa su ne mi ngi lay gis ak ci loo mën a nekk. xadis bi yamut foofu. sallallahu alayhi wa sallam da caa teg ne wal tadkuri al mawta wal bala wa man araada al axirata taraka zinata al xayaati dunya. nee na ci wattu gi ngay wattu sa cër yooyu del fàttaliku dee, ndax mën naa ñëw saa su nekk. di fàttaliku tamit nattub suñ boroom, ndax mën na la ko teg waxtu wu nekk. ku ragal dee faaw ngay bàyyi xel yàlla ci booy dajeek moom ëllëg. te ku koy bàyyi xel
loo mën ci lu baax danga ko def te di nga jéem a matale xàq yi dox sa digg ak yàlla ak yi dox sa digg ak jaam ñi. bu nelawoon fii ak waxtu di nga faatu doo talati lenn lu dul jéggulu say bàkkaar te loo mën ci lu baax dal di koy def ngir bañ a yóbbaale benn ñaawteef ak benn xàq. kon nag melal ne koo xam ne bu yendoo du fanaan bu fanaanee du yendu. kuy bàyyi xel dee saa su ne dee du la fekk mukk ci mooy. ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne ku tànn dunduk alaaxira mu gënal la danga dëddu dunduk àddina gi lu mu rafet rafet ak lu mu neex neex. ku am kersa diggam ak yàlla faaw la nekk ci yàlla lay tànn ndax moo dàq fopp moo gën fopp te mooy lii sax. mbokk yi kersa dalay xëcc jëme la ci jëf lu rafet mooy lii alxabib al mustafa alayhi salaatu wasalaam wax alxayaau laa yati illa bi xayrin. kersa aw yiw rekk la lay jural. sallallahu alayhi wa sallam mii royukaayu bépp jullit moo ëppoon kersa ñépp ndax moo gën a matle ak ngëm yàlla ñépp. nee na moom sallallahu alayhi wa sallam alxayaau min al imaan. kersa ci ngëm yàlla la bokk. yow mi doon déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci alxabib al mustafa allahumma salli wa sallim wa barik alayhi donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.